الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ما شاء الله إلا بالله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله مجراها ومرساها إن ربي لغفور رحيم بسم الله ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي mbokki auditeurs yi maa ngi leen di nuyu di leen ziar di leen nuyu di leen sant bu baax te itam di leen indil ay njariñ yoo xam ni ñu ngi ci jublu jaamu yàlla parce que li ma mag mi doon wax ne ma xam-xam bi nga yor du pour yow parce que maa ngi ko yore depuis 99 li ma yàgg wax ci nit ñi ñu ma wax yow fan nga jàngee ma ne man de mën naa ne dama feebaroon dem Casamance di faju foofu la ma yàlla maye xam-xam yi ak Guinée ak Gambie ginnaaw loolu njëkk loolu sax jàng naa alxuraan jàng naa arab ci suñu imam di imam Jamil Siis maa ngi koy sant di ko gërëm di ko nuyu bu baax di leen ñaan ku ci nekk mu defal ko dox ci Fatiha ak li salaatul Fatiha yàlla may leen wér ak jàmm. ginnaaw loolu maa ngi nuyu tamit waa Casamance yëpp ñi nga xam ni tamit ñoo ma njëkk a jàngal ci xam-xam papa Ansu Faati Bunkiling ak papa Bakafu Ñabali Bunkiling Keñato maa ngi leen di nuyu di leen ziar di leen ñaanal ñoom ñëpp lépp lu ñu bëgg yàlla mu def ko ci njaboot gi yàlla barkeel leen ginnaaw loolu ak waa Gaabu yëpp ak waa Pakaaw yëpp ak waa Buluf yëpp maa ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax waa kër Ba Keba Dramé itam maa ngi leen di nuyu di leen ziar ñoom ñëpp daal Casamance waa Taslima ak fépp maa ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax seen doom daal mi ngi leen di nuyu bu baax tey maa ngi indil mbokk yi lu jëm ci ay njariñ yoo xam ni am na ci yoo xam ni comme nit koo xam ni dafay fubal bëgg jeu marque loolu am na lu wér incha allah ak joueur boo xam ni bëgg na am club wala ñu sélectionné ko ak itam nit koo xam ni sëy na lu yàgg amul doom wala itam nit koo xam ni doom bu mu am doom boobu dellu yooyu yëpp yàlla may nañu ci ñaan ak nee na tamit sëy dañ koy ñàkk dañ koy aar bul xaar am ñenn ñëw dindi la foofu boo amee sëy yaa xam ngay jigéen yaa xam ngay góor ku nekk dafa war a ñàkk ci sa sëy mais doo toog ba mu am ay jafe-jafe ba pare nga doog a jóg waaw daw ca ba ngay ami tànk waaw nit ku bëgg tamit ami borom kër walla ku bëgg góor tamit bu bëgg soxna loolu tamit ñaan yàlla am na ci bayre jaay ak foqet am na ci lapptaake mooy ak tul yépp tamit yàlla dénk nañu ko encore nit yi tam kuy sawlal pour mu bàyyi sawlal incha allah loolu tamit yàlla dénk nañu am na kiis nit ñépp war nañ ko ëpp kiisu judduwaale nit ku nekk en état de grossesse bëgg sa doom bi nga xam ne ku neexel nekk nit koo xam ne comme dafay nay ak savant lépp lu mu jàng daf koy gaaw a mokkal boo xoolee am na benn xeet fii boo xam ni boo demee école boo dem majeure partie bokk nañ ci gars yi fa jiiti 5 premiers majeure partie duñ ci génn parce que loolu bokk na ci ak tamit kiis boo xam ne chaque fois dañuy teel a préparer ci seen njaboot waaw parce que ñoom itam dañoo gëm ñaan nangu cee fay waaw am na tamit loo xam ne ku ko defal
ci sa doom encore kooku dina raw ay maasam incha allah. ak itam ku am njaboot itam pour mu bàyyi tox bàyyi sàcc bàyyi lépp lu bon daal bu nekkee dafay jaay boppam itam léegi mu bàyyi ko walla lépp lu muy def lu bon. nit itam nee nañ balaa nga tukki danga war a tàggat ci sa yaram sangu ci sa yaram ba mu set ba pare nga dem am na dem tukki ak mbégte doo fa yàgg nga indiwaale itam loolu tamit am na ci kàttanu yàlla moom bàyyul dara ci biir alxuraanam bi. nit mooy xam naa ko walla xaw ma ko, waaye nit du wax lii amul, dafay wax lii mën naa ko walla man mënuma ko, waaye bu mu wax lii kenn mënu ko. léegi xam-xam dafa ànd ak maandu. nit ki lépp lu mu mën dafay wax lii kat man gisaguma ko walla li amaguma ko, waaye bu mu wax lii amul. am na itam luy aar kër ak aar tool ak oto ak place. bokk na ci tailleur yu bari walla ñuy liggéey ci marché yu bari, boo xoolee dañ leen di defal loo xam ni dootuñ mën a toog ci place ba benn yoon. mën nañu ñëw ca place ba daal di xëy mën a léegi dañ koy tijji mais duñ fa toog. am na ñoo xam ni tamit léegi dootuñ jaay itam walla seen xel mi yëpp daal dafay nekk ci génn marché bi. loolu itam am na ñaan. am na itam ñaan boo xam ne sa soxna dina la déggal. am na itam pour wàllu jigéen ñi nga xamante ni am nañu alal ba pare bañ a may seen soxna, mooy jëkkër ju nay ci soxnaam te nekk sàmba àllar di bu ñu génnee ci biti dañuy may bàyyi ci seen njaboot. te njaboot nag moom mooy alal. parce que tey nit ki bu ñu la mayoon bu ñu la joxoon tey ay milliards ne la jaay ma sa benn ci sa njaboot da ngay lànk. waaw donc walla nga laax jaay nga laax lekk. fonk leen njaboot gi yéen waajur yi itam, parce que doom nawle la. mais tamit doom tamit dafa war a am jom ba nga xam ne neel samay waajur tamit dëgg la ñoom ñoo ma jur, waaye itam ñoom fa ñu jaar ba am lii man itam dama fa war a jaar ba am loolu walla lu ëpp lii sax. waaw mais tamit doom danga ko war a yow préparer, parce que yow mi waajur dañ laa préparer bala ngaa am lii nga am. am na itam luy faj xol. am na ñoo xam dañoo soxor, siis, iñaan ñi loolu itam tamit am na ñaan boo xam ni képp koo koy jox mu koy naan itam yàlla dina ko tàggatal li xolam ba mu changé. waaw itam nit kuy takk soxna balaa soxna sos di dugg si biir néeg bi war naa am tamit ñaan yoo fa def yoo xam ni tamit léegi musluwaay la. waaw am na itam ñaan boo xam ni nit ku foog ni jabaram dafay mooy que ça soit mi ngi fi ou bien muy tukki, loo xam ni bu ko defalee incha allah jabar jooju walla mu suul ko ci buntu kër gi incha allah jabar jooju incha allah dootul mooy. yooyu yëpp incha allah dinañ ci dikk ndànk-ndànk, waaye dama bëgg a njëkk a ñëw ci tey indi leen ci comme niñ koy waxee xam-xam bu ñuul. donte ne comme du bokkaale nag loo xam ni ay plante la waaw yu daga loo xam ni du bokkaale nag. mais li ma yàgg a wax nañu moytu lu jëm ci bokkaale, nañu moytu ci lu jëm ay jalaa mooy fétiche. nañ ko moytu parce que nit ku ko xam du ci dugg sax. nit ku ko xam dëgg du ci dugg. waaw tey ma indi leen ci lépp luy faj tamit loxo buy metti, nopp buy metti, soj, ak itam luy dindi liggéey, ak lekk bu mënta doon lekk bu ñu def lenn, ak yeneen. maa ngi tàmbali ci nopp buy metti.
képp ku am nopp buy metti incha allah bu otee diwlin gerte bi mu def ko ci kudd, mooy kudd bu mag, daal di koy tàngal mu nekk bio, gerte naturel. xaw ma new ma leen gerte bu am produit chimique de, gerte bi nga xam ne dañ koo nal, waaw boobu nga def ko ci kuddu, tàngal ko tuuti. boo ko tàngalee tuuti ba mu kii nga bàyyi li nga haute coton tige, wala nga bàyyi ko ba mu sedd tuuti nga koy toqal ci nopp bi. incha allah nopp bi metti boobu yàlla dina ko saafara incha allah. maa ngi ñëw tamit ci soj am na ñu ko jàppee feebar bu ndaw, mais feebar bu mag la. boobu itam maa ngi ciy ñëw, te am na lu koy faj lu yomb, loo xam ni jegeen yi ak cuuneen yi ak jaañeen yi bëgg nañ ko lool, muy gerte caaf bii. gerte caaf boo ci lekkee mbuus bu 100 francs nga def ko 2 jours 3 jours maximum incha allah mu wér. gerte caaf bii ñuy lekk ni moo gaaw ci soj lool macha allah. ma ñëwaat encore ci gerte kemb. gerte kemb encore góor gi nga xamante ni ngeen baal ma ci kàddu gi parce que jàngale la. sperme mooy ndoxu góoram dafa néew, amul doole noonu. incha allah bu koy lekk lu bëri incha allah yàlla dina ko dolli ndoxu góor incha allah. maa ngi ñëwati encore ci lekk bu ñu lay jox comme exemple tey boo demoon tey Gambie bu ñu la joxee lekk ba nga xamante ni amul kaani bul ko lekk. boo demee tamit Guinée Conakry tamit noonu bu ñu la joxee lekk boo xam ne amul kaani bu ko lekk. surtout waa Guinée yi parce que ñoom dañuy def sax bu ñuy tukki dañuy dëbbu benn mbuus kaan def ko ci seen sac, fépp fu ñu dem dañ koy yóbbaale. lépp loo leen jox dinañ ci ëtt tuuti daal di ko ci wis. kaani boobu lekk bu am lépp luñ ci def ci wàllu liggéey incha allah dina toj. moo tax itam di sangu di ko ci boole itam dafa baax. kaani nga dëbb ko ba mokk def ko ci mbuus bu ndaw, fépp fooy dem yaa xam sa poos yaa xam sa sac di ko yóbbaale. incha allah kenn mënu laa jàpp ci lekk. bu nekkee itam boo demee sama côté dëkk bee Bawol itam, boo fa demee itam lekk bu ñu lay jox encore ñoom dañ ciy wis ndox. boo demee côté Joal bale itam ñoom bu ñu leen joxee lekk encore seen baaraam bu ndaw bi, baaraam sànq lañ bi moom la ñuy jiital. moo tax képp kuy lekkee ak kudd kooku ku neex a jàpp la. képp kuy lekkee kudd ku neex a jàpp la. islaam nag bu mu indi moo gën a wóor, mooy allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina azaba naari bismillah shixtan billahi wa tawakkulan alayhi. loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko jàngale. même nee na buñ la joxe même poson lekkal incha allah diñ dara du la jot incha allah. waaw boobu moom maa ngi koy répété waat bi nga xamante ni ñépp ñu mën koo bind nànk-nànk, même mën nañ ko traduire en français nànk-nànk. loolu moom bu ma sañoon sax dama koy def ay téere yu ndaw li may wax fi yépp nga xamante ni nit ñépp mën cee jariñoo incha allah. te xam naa ni dinaa ci dox ak sama professeur yi ma toogal incha allah. mooy li yonent bi wax sallallahu alayhi wa sallam nee na lekk booy lekk wala naan booy naan njëkkal jàng a'uuzu billahi min ashaytaani rajim bismillahi rahmani rahim allahumma barik lana fi ma razaqtana allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina azaban naari wa qina azaban naari wa qina azaban naari. bismillahi shixtan billahi wa tawakkulan alayhi. bismillahi shixtan billahi wa tawakkulan alayhi. bismillahi shixtan billahi wa tawakkulan alayhi.
loolu boo ko jàngee benn yoon incha allah lekk bu ñu la jox incha allah lekkal di nga am jàmm. allahumma barik lana fi ma razaqtana wa xina azaban naari bismillahi shiftan billahi wa tawakkulan alayhi. te lépp lu ñu la mën a jox lu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam joxe moo gën a wër moo gën a wër. waaw boo demee itam boo sama mbokk homme de tenue yi encore ñi nekk ci front yi yooyu itam am na gàllaaj bu baax ci ñoom mooy bu ñuy dugg àll benn maanaam ñu ëpp jaabere bi ñuy jaay fii benn juróom boobu boo ko ëttee ci bu yem rek nga dugal ci puso. secret yu bëri dafa am ci puso secret yu bëri puso boobu boo ci jamee jaabare ba mu jeex nga def ko ci sa poos incha allah kenn du la mën a liggéey incha allah. te itam boo ko defee si sa poos incha allah boo jégee même miin incha allah du jóg. itam bi islaam joxe tamit moo gën a wóor mooy boo duggee ci àll wala ngay dugg ci oto wala fépp foo dugg nga ragal genre yu mel noonu ay accident lu mu mënta mel nga jàpp ba set. boo jàppee ba set encore nga jàng bismillahi rahmaani rahim 20 yoon ak benn ak laxad jaakum benn yoon lu mënta mel incha allah diñ ci mucc incha allah. bu la neexee nga boole ci tamit ayatul kursi mooy sangu aay yépp amul lu mu munul incha allah. maa ngi ñëw itam ci naana secret naana encore maa ngi ci indi ñaar pour sawlal ak pour kii pour fatiguement. benn bi jëm ci sawlal boo jëlee juróom-ñaari takk naana ordinaire képp ku ko ut chaque jour nga def infusion tàngal ndox ba mu tàng comme 1 litre nga dugal nga raxas naana parce que naana yu bëri am na ñoo xam ne dañ ciy def produit chimique mooy engrais yooyu te engrais yooyu nag nit ñi war nañ cee dimbali ñu ëtt engrais bio ëtt jën yi ëtt ay garab di ko arrosé loolu mooy bio nga ëtt loolu moo gën engrais bi tôt ou tard képp ku koy lekk doo tàggoog ay bët yu lëndëm tànk yu metti ay xol yu metti cancer yi bëri nañ fii bët yu lëndëm yi bëri nañ fi tànk yu metti bëri nañ fi te dara warul ko ak yi ñuy wax ay biir yu seere te lu ñuy lekk ak gàtt fan surtout te lu ñuy lekk engrais chaque jour bokk na ci. moo tax loolu naana boobu dañ koy raxas ba mu set nga dugal ko ci ndox boobu mooy ndox bi nga tàngal boo ko ci dugalee nga daal di koy tëj bàyyi ko ba mu sedd nga dindi naana boobu jël ndox boobu sotti ko ci sa bouteille 1 litre di ko naan kaas añ reer ndékk pendant boobu bu jeexee nga jëlaat beneen naana juróom-ñaari takk naana wala bu la neexee juróom-ñaar yëpp léegi nga dugal ko nga def ko 5 litres chaque jour mu ci naan añ reer ndékk incha allah bu dee sawla incha allah bu nekkul rab incha allah dina bàyyi incha allah. maa ngi ñëwaat itam ci naana ba tey naana encore boo jëlee naana menthe naana ordinaire ak les citronnelle ak ngun-ngun ak nga jël benn kii yu ataaya ko warga nga tàngal ko ba mu tàng nga baxal ko ba mu baax nga daal di koy togg ba mu ñor nga daal di koy def ci marmite di ko naan loolu coono loo sonn yaa xam dangaa jóge liggéey yaa nga xam dangaa jóge voyage loo sonn incha allah boo defee loolu dangay sentir si saa coono bi dafay wàcc da ngay sawaraat sax macha allah secret boobu naana mi ngi ci te itam loolu laa ci may mais ëpp na loolu waaw. maa ngi ñëw encore ci loxo buy metti
loxo buy metti. Gis ngeen loxo buy metti jarul fas, jarul yóbbu fa hôpital, am na lu ci gaaw te lu leen jege lool mooy essence bi. demal haute essence def ko ci kaasu ataaya di ci dugal comme bu nekkee baaraam bu mag bi di ko ci dugal chaque juróomi minute moom nga dugal ko ci loxo boobu incha allah balaa 3 jours mu dem yoonam incha allah. wala itam am na boo xam itam saw itam, mais boo ci defee saw tamit nga def ko ci kaas daal ci dugal baaraam bi, mais bu demee 5 minutes 10 minutes da ngay jëlaat ndox encore nga raxas loxo yi parce que saw moom léegi sobe la. waaw loolu itam dinay dindi loxo buy metti te loolu léegi dafa bëri ci dëkk bi. gis naa même ay ñaankat yoo xam ne ampagaay ci ñoom sax la ëppee. waaw def naa ko Casamance ma dem léegi sama vélo bi léegi ma koy defar fekk mécanicien bi yàlla def mu am loxo buy metti ndeysaan nee na guddi gi yëpp léegi nalaw gars yi dañ koo takkal ay fas mu takk loxo bi nii. ma ne léegi ma ñëw après di ko reetaan ma ne ko waaye yow sa fas yu bëri yow ak li nga kii yow lan moo waral mu ne ma sama loxo bi démb nalaw ma ne ko yow li koy faj yow yaa ngi ak moom mu ne ma ñàng yow dimbali ma bopp. ma ne ko yow essence bii nga tiim nii bi sa apprenti di liggéey nii jël ko ci nii ak ni mu tilimee noonu nga dugal ci baaraam bi 5 minutes bu nekk nga dugal ko ci nga xot tey laa la wax guddi gi tey incha allah di nga nalaw. waaw ba mu ko defee 3 jours yàlla def loxo bi ne fes dem yoonam. maa ngi dëkk encore ci jamut mooy picc yi génn nii ci kanam nga xam ni boo ko laalee day metti te boo ko forcé bës ko dee mën na ci am. loolu picc yu garaaw la loolu lu koy dindi yi itam lu yomb la. même ba ci taab encore même taab tamit boo ko amee ak picc boobu ñoo bokk li koy faj ci lu gaaw incha allah mooy nga jël sa baaram sànqalañ bii encore ba léegi 5 minutes bu nekk nga tooyal ko nii ak sa tiflit diw ko ci. loolu boo koy def tamit du mat 3 jours incha allah mu dem yoonam. loolu moom lu gaaw la ci encore gaaw na ci jamut gaaw na ci taab buy débuté nii. incha allah da koy dindi da koy fax parce que tàpp nee nañ cat la. waaw maa ngi ñëw encore ku bañ a am loxo buy metti bokk na ci nee na temps buy taw nga ndox bu nekk ci kaw tali bi xam nga wala bu nekk ni ci mbedd yi yenn saa yi da ngay fekk ay ndox yu taanoo. mais nag bu mu nekk ndox bu taa moom lu yàgg de. waaw na nekk ndox bu leer boo xam ne yow yaa ngi koy gis lépp lu nekk ci biir yow yaa ngi koy gis. bu ko defee nga dem foofu daal di ci raxas say ñaari loxo incha allah doo amee loxo buy metti. wala itam boo jiitloo ak ku yore paanu ndox buy daanu ci ginnaaw ni nga tibb ci suuf soos itam di ko raxasoo incha allah doo amee loxo buy metti incha allah. jinjeer tamit baax na lool. am na tamit leneen mais ma njëkk a ñëw ci jinjeer ak doomu fanta bëri na njariñ lool yoo xam ni tey mu ñaar yooyu rek mën naa ci def émission tey ba suba incha allah mais ma dikk ci ñaar rek mooy jinjeer am na ñu yor secret ay boromi xam-xam yoo xam yor nañ secret boo xam ne dañ koy bind nii bind boo xam yow dañ koy bind ci xaalis yaa xam 10 000 la yaa xam 5 000 la yaa xam mais mu nekk billet mais buñ ko bindee ba ci billet bi ñëw ci jaaykat bu mu mënta doon ñëw jox ko xaalis boobu. gis nga xaalis boobu lépp lu tegu ci kawam rek kooku xaalis boobu dina ko fekk këram. loolu façon sàccin la loolu jinne moom la ñuy yabal jinne boobu sàcc xaalis
lépp lu nekk ci suufam rek daf ko koy yóbbu biir këram waaw ak xaalisam boobu pour yàlla muccal leen ci loolu ma joxe ko fii sabilillah mooy da ngay ut jinjeer nga ut ko ak doomu fanta mooy lu mel ni doomu ñebbe bu xonk bi ngeen koy faral di def ci seeni tiroir ak ci seeni pochette seeni tiroir yi ngeen di denc seen alal fépp fu ngeen di denc seen alal wala yéen ñi jaaykat yi yéen ñëpp dañ ko war a am képp kuy jaaykat parce que am na boroom xam-xam yu saay-saay yoo xam ne ragaluñ yàlla nu ñu amee rek la ñuy wër loolu maa ngi ko joxe fii sabilillah te itam képp ku ci jariñoo benn maa ngi lay sàkku ñaan itam nga ñaanal ma juróom-ñaari faatiha juróom-ñaari julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam noo ko mënee rek incha allah maa ngi ñëw encore ci ku am njaboot gu lap ci géej pour yàlla génne ko da ngay ut dalu gauche dalu càmmoñ boo xam ni da nga ko for ci mbedd bi boo xamul ku ko soloon nga jàng ci laa ilaha illallah 158 fois wala bu nekkee ni sa jàng léegi soriwul noonu nga jàng ci juróom-ñaari bismillahi rahmaani rahim julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tam juróom-ñaari nga jël dàll nga ñaan ci nga ne sa doom bii wala diw mi làpp fii ci géej gi laa ñaan yàlla yow mii géej yow mii di jaam comme man ni ma nekkee jaam dama bëgg nga génne doomu diw nga génne ko jël dàll sànni ko ci biir géej gi balaa ay fan yu néew incha allah xale boobu làpp wala doomu aadama boobu làpp yàlla dina la ko génneel incha allah ci kattanam ak mbaaxam incha allah ma ñëwaat tamit encore ci laaj moom nee nañu loo ko laaj mu jox la laaj antibiotique la baax na itam ci saan mais bu nekkee da nga koy faj encore ci saan da nga koy boole ak ñebbe da ngay ut mbuusu ñebbe bu juróom nga boole ko ak juróom-ñaari laaj nga daggate ko ba mu sew nga ut bouteille 1 litre def ci ndox tëj ko ba mu tëju bu baax nga bàyyi ko ba mu fanaan nga ci naan kaas ataaya balaa nga ndékki balaa nga añ ak boo reeree ba pare balaa nga tëdd mais itam balaa nga tëdd encore mën nga def affaire ndóoyeen yooyu nga mëx ko benn kuddu meew itam parce que laaj tamit dafa xaw a tàng waaw maa ngi ñëw tam ci tànk yu metti xam ngeen fëy ndeenaat sama maamu lébu mbokk lébu yi xam nañ ko bu baax ndeenaat mooy sax ci montagne géej yi nga xamante ni dafay kii day am fëy yooyu day xaw a diis boo ko baxalee ba mu tàng ba mu bax nga jël ndox boobu ak xob yi di ko dampe tànk yi incha allah dafay faj tànk yu metti bu gaaw incha allah maa ngi ñëw itam ci nit ki am yaram bëgg a dégraisser wu mu bëgg a wàññi poids bi nekk ci moom dafay ut ananas boole ko ak naana ak léegi citronnelle ak ñeenti doomu limon ak bisaab bi mu ut ci lu mat ñaari ngëbu bisaab chaque jour balaa moo tëdd rek mu naan ci ba biir bu fees loolu bu koy def balaa moo yàgg incha allah yàlla dina ko léegi ananas boobu moom mën na ko lekk après waaw léegi mën na ko suukaree itam ak lem mais lem bi après dinaa ci indi benn émission spéciale incha allah mais ñu ñëw tamit nit ku bëgg a am yaram
waaw nit ku bëgg a am yaram wax comme ku toll ni man bëgg a am yaram boobu itam maa ngi ci indi mboq da ngay ut mboq bi nga li nga wal ko ba mu mokk ak nen nga ut nen ut tamit dugub ak miel nga boole ko mun nga ko def tamit beñe nga koy lekk incha allah bala moo yàgg di nga am kàttan ba mu jaaxale incha allah di nga nekk borom yaram waaw maa ngi ñëw encore ci jar képp ku amee foo problème gis-gis nga ci jël encore di ko baxal nga dëbb ko ba mokk di ko naan encore bu nekkee da ngay tëdd encore nga dëbb ci tuuti encore di ko def ci morceau di ko njëgënaayoo say bët incha allah même bu dee cataracte incha allah dina leer dina dem ba leer nañ saa boo koy répété chaque fois incha allah ma ñëw ci benn bi koy tëj nag incha allah mooy di tax tamit ñaari façon la bëgg naa lay indil spécial ci biir waxtaan bi ñëw incha allah lu jëm ci garab yi nga xam ne bokk na ci dafa bëri ay toxique di tax ñaari bokk na ci parce que ñaari façon la am na bu ñuy lekk am na boo xam ni kenn du ko lekk bi nga xamante ni nag duñ ko lekk boobu tamit képp ku ko lekk rek dafay dee bu gaaw boobu tamit ñu bàyyi ci xel te am na ñu ko xàmmeewul moo tax nañ ci bàyyi xel xam naa bu ma demee Casamance incha allah fekk mu ñor dinaa leen ci defal ma dem ba ci garab yi incha allah léegi ma wol leen ñaar yi di tax yépp incha allah mais loolu daal foofu lay tëjee incha allah di leen nuyu di leen ziar di nuyu ñépp di nuyu sama mbokk yi waa Géejawaay di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu